Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على المستحدثات التي نراها اليوم ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant gu yelloog jëmmam ju màgg ju tedd ja di seere ne amul benn buur ba yow jaamu bu dul moom di seere ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam di ndawam ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli xéewal ak mucc ci moom ak ci saxaabaam ak ci njabootam ak ci liggéeykatam bu màgg bi bokki jullit yi sunu boroom tabaraka wa taala mi ñu digal julli te digale ñu ko woon ci weeru tedd wi ci guddi gu tedd gi ñu dëgmal bim ñu ko digalee taxut mu wax ñu nan lañ koy defee waaye dafa bàyyee loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam it def ko dolli ca wax ne dee leen ko def te di ko defee ñi ngeen gis ma di ko ni defee wax itam ne jaam bi ëllëg yowmal qiyaam ak lam fa indi ciy jëf lu mu bari bari la sun borom di njëkk a seet ci jëf yi mooy julli bu yéwénee la ca des lépp mën naa yéwén waaye bu yéwénul dara dootu yéwén kon ñaari xadis yooyu bokk yi di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na ba ñu war a yittewoo bu baax xam nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee waaye itam def suñ yitte ak suñ kem kattan ci di ko roy ci na mu doon jullee waaye dafa mel ne nag ànd ak loolu lépp li gën a bari ba tey rek ñu bari ci ñun ñi ngi def ay njuumte ak i jalgati ci seeni julli
ni ko imaam waxe woon ci ajjuma ji weesu tudd ca yenn bokk yi njuumte yi ñuy faral di def ci julli ak jalgate yi manees na ko séddale ñaari xeet njuumte yooyu ci biir julli gi lañ koy def ak yoo xam ne day génn julli gi waaye day aju ci julli xeet bu njëkk bi am na juróom benn yuñ ci mën a tudd ba ca jëkk mooy ñu bari ci ñun bu ñuy julli bu ñuy bëgg a tàbbi ci julli gi yéene jooju ñuy wax ne dañ ko war a njëkkee ubbeeku julli dañ koy tudd ñenn sax dañ koy wax ca kaw bañ koy dégg ak ci làkk wuñ ko mën a waxe te bokk yi yéene du lu ñu tudd ci làmmiñ waaye yéene xol mooy barabam kon digalee sut kenn muy tudd yéene ci làmmiñam tudd yéene ci làmmiñ ci yiñ sos la bokk dëppoot ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te it ci pexe yi seytaane di jax-jaxale nit rek la bokk ak di ko sikk sàkkaloo ci jëfam ñaareel bi mooy jublu xibla xam nañ ne ci sarti julli la bokk yi tax julli mën a wér muy lu am solo waaye gis nañ ne nag jamono ji ñu toll léeg-léeg nga dem ci yenn barab yi yenn entreprise yi wala yenn barab yi nga xam ne mbooloo yu bari dañ fay nekk di fa liggéey wala ñeneen di fa dem ñu def fa ay jullikaay ngir ña nga xam ne ñoo fay nekk ak di ko jëfandikoo loolu di jëf ju am solo joo xam ne ju ñëpp war a rafetlu la ndax réewum jullit noonu la war a mel jullit ñi fu ñu nekk di fa yëngatu war nañoo am fu ñu daje di julli bu dee jàkk sori na leen waaye dafa mel ne nag bari na ci xeeti jullikaay yooyu yoo xam ne boo ko seetloo da ngay gis ne mën naa bañ a janloo ak xibla mën naa bañ a jublu xibla ndax xëy na ña koy def mën nañoo bañ a jox yitte ja dañ ko war a jox loola mën nañ koo bañ a jox ña ko xam ñu mën a jubale barab ba xibla ba mu jublu xibla léeg-léeg it dañ koy dëppaleeg tabax ba mu nekk rek fa tabax ba jëm rek jullikaay foofu lay jëm te xam nañ ne nag xibla moom mbirum boppam la kon kuy julli ci barab yu mel noonu baax na ñuy waggar loolu di ko xool di wérlu ba xam ne xibla gi jub na ñu dog di julli di jublu foofa ndax jublu xibla ci sart yi tax julli wér ci la bokk sunu boroom daa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko booy julleeti na nga jëm ca Kaaba ga te foo leen mën a nekkati ci kaw suuf it boo leen di julleeti dee leen dëgmal Kaaba ga ñetteel bi mooy bari na itam ci ñun ñoo xam ne léeg-léeg ay ngant dab leen ci wéradi akuk tële ba tax bu ñuy julli duñ mën a sujjóot ci suuf waaye léeg-léeg dañuy teg dara ci seen kanam loo xam ne moom lañu ca lañuy sujjóot teg taabal ci seen kanam wala toogu wala ñenn ñi sax dañuy jël doju tiim yi ñu tiime bu ñuy sujjóot dañuy yëkkati doj wi teg ko ci seen jë bokk yi yooyu yëpp njuumte la ki yàlla dogal mu am ngant ba mënta sujjóot ci suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne atteem mooy daa war a yem ci junju rek loola mooy farataam Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee na daa masa am ci saxaaba yi ku jagadi ma ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem seeti ko bi ñu yegsee fekk muy julli ñu teg ci kanamam lu mel ne bant mu di ci sujjóot bi ko yonent bi gisee rek alayhi salaatu wasalaam daal di koy junju ko ci won ko ne ko du noonu nee na kooka daal di bëmax loola daal di xëcc am ngeganaay ci wetam teg ko ci kanamam di ci sëpp géewam di ci sujjóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di nag addu wax ne ko déedéet àndaleel ngeganaay li boo mënee sujjóot ci suuf da ngay sujjóot ci suuf boo ko mënut da ngay yem ci junju te fexe ba booy junj nag sa junjub sujjóot gën a suufe junjub rukkoo ñeenteel bi dañuy digle ci lislaam nit buy julli na am lu nekk ci kanamam loo xam ne mooy tax kenn du jaar ci kanamam loolu nag lu bari ci ñun bu ñuy julli ci jàkke yi di naafila wala ñu ñëw fekk julli mbooloo mi raw ñu ñuy julli suñu julli bopp fu ñu neex rek ci biir jàkka ji la ñu taxaw wala ci biir sàppe daal di kabbar te loolu itam du noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne booy julli bul julli mukk lu may da ngaa am lu tege ci sa kanam wax ne itam bul bàyyi benn prox ndoll wala barab ngir nit di mën a jaar ci sa kanam ndax xam nañu loolu bokk na ci lii sabab ay bàkkaar te léeg-léeg bàkkaar bi
mën naa demee noo xam ne yow miy julli yaay am bàkkaar waaye ki dox ci sa kanam du am bàkkaar ndax amul pexe. juróomeel bi bokk yi julli buñ koy def ci mbooloo ñiñ bokkal ci sàppe yi l'islam da leen di tudde ay dëkkandoo yoo xam ne du dëkkandoo gu yàgg waaye minute ya ñu bokk ca jàkka ja rek wala waxtu ya ay dëkkandoo lañ fa kon am na àq yu dox suñ diggante yu ñu war a sàmm. ñu baree bare nag ci ñun bu ñuy julli ci sàppe yi dañuy fàtte ne sàppe yi dañ ko bokk ak ay nit waaye day mel ne ñun rek ñoo ci nekk. ñenn ñi dañuy yàng seeni tànk ba xatal ñi jàndal bu ñuy taxaw ba mujj seenu taxawaay sax du jub. ñenn ñi bu ñuy rukkoo wala ñuy sujjóot dañuy yàng seeni loxo ba dañuy xatal xaw a teg coona ñi nga xam ne ñoo nekk ci seeni wet. ñenn ñi itam bu ñuy toog dañuy toog faax rek nu mu leen soobee fàtte ne am nañu ñàkkal ñoo xam ne àq ji ñu am ci sàppe si ñoom it dañoo am àq jooju ci sàppe si. te ci lislaam sax nit ku nekk sàppe si ngay toog am na lu ñu wax ne moo ci sa àq ji nga xam ne moom nga ci war a jëfandikoo lu ko ëpp lu nekk boo ko jëlee jël nga lu ëpp sa àq. loolu lépp nag kon ay jëf la yoo xam ne léeg-léeg danañ koy def te wuute naag li yonente bi alayhi salaatu salaam a jàngale te waxoon na it nag ne bu kenn lor boppam waaye bu kenn lor kenn. juróom-benneel bi mooy am na xewit woo xam ne itam xew na léegi ci suñ jàkke yi ñu tàmbali di ko seetlu bu ilimaan di jàng ba jàng wala daalliin ñu gis mbooloo mépp wala lu bari ci mbooloo mi àndandoo amiin di ko daaj wala ñenn ñi sax mel dañ koy wayantu. dëgg la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne bu ilimaan waxee amiin na ngeen wax amiin ndax képp koo ci xam ne sa amiin dajana ak ba ko malaaka yi wax suñu borom dana la jéggal say bàkkaar yi jiitu loolu lu wér la. waaye nag kenn gisagut ci xadis yi yonent bi alayhi salaatu salaam di waxee loolu luy tegtale nag ne anam gii lañ koy defee te sun ngir mi ñàkk sax muy ngir imam Malik radiyallahu anhu bu ilimaan ne wala daalliin lañ la digal yow maamum da nga wax amiin waaye da nga koy yalu doo ko biral rawatina nag ñu di ko daaj ak di ko àndandoo loolu gisee suut dara ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam loo xam ne saxal na ko. xeetu ñaareel bi te mooy yenn ci njuumte yi ñuy def ci bitti julli waaye mu aju ci julli mën na si tudd moom it ñeent. bu njëkk bi ñu bari ci ñun bokk yi bu ñuy dem ca jàkka ja léeg-léeg càggante danañu yóbbee ñu yeex a dem ba bu ñuy dem fekk julli ga tàmbali wala boog léeg-léeg sunu xër yóbbe ñu ko ba tax bu ñuy dem ca jàkka ja duñ ànd ak sunu sago waaye dañuy dem mel ne ñuy daw wala ñuy waxu mu metti loolu yonente bi alayhi salaatu salaam daf koo tere woon. daa waxoon ne buñ taxawalee julli jot ñuy julli boo leen di ñëw bu leen ñëw mukk di wuy si di daw wala ngeen di waxu mu metti waaye na ngeen ñëw dox ndànk ànd akuk dal loo leen fekkee ci julli ga ànd ca lu leen raw ngeen fay ko. kon loolu mooy ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ñaareel bi ñu bari ci ñu nit buñ jullee ba sëlmal rek jàkkee day mel ne nit ñi dafa am lu leen di dàq. ñu baree bari ci ñun buñ ne asalaamaaleykum rek seen subhanallah ca yoon wa dañ koy defee loolu it bokkut ak li yonente bi alayhi salaatu wasalaam a jàngale woon. daa jàngale woon ne kum doon ci yéen bu jullee ba noppi li feeg ma nga toog fa mu doon jullee rek te jógagu fa te am jàppam te jógul li feeg loolu amut malaaka yi ñu ngi koy sàkkul suñu borom jéggal di ko ñaanal yàlla. loolu nag bokk yi wu rëy la dolli ci it borom xam-xam yi waxoon nañ ne bokk na ci mandarga yi tegtale ne kii julleem gii mu julli yàlla nangu na ko mooy bu jullee ba noppi mu nangoo toog fa mu doon jullee ba def subhanallah ak yi cay topp. ñetteel bi mooy ñu bari ci ñun it danañ faral di def buñ jullee ba sëlmal rek balaa nit ñee noppi ci seeni subhanallah nga gis ñu tàmbale ko ne di jox sa morom loxo léeg-léeg sax ñu joxlante ko ba mu sori. loolu it bokk yi lu mat a xoolaat la ndax léeg-léeg nga def ko jànd ak sa mbokkum jullit moo xam ne yaa ngi ko fekk ci ay tudd yàlla am noppeegut nga ñëw daggal ko te kersa tax du la mën a ñàkk a wuyu. ñeenteel bi te mooy bu mujj bi
ñu bari ci ñun it danañuy def buñ jullee ba noppi tudd yàlla yi ñuy def moo xam subhanallah ya wala gën naa rawati ñenn ci yenn saar wala yenn ñaan yi ñuy jàng da ngay gis buñ koy jàng dañuy yëkkati seen kaddu ca kaw loolu itam mbokk yi bokkut ak ni ñu ko diglee ni ñu ko diglee mooy mbooleem ñaan yi ngay def gannaaw julli boo koy def nayam ci yow yalu ko ndax waa jàkka jëpp buñ maase woon ku ne defee ko noonu boo muy tuut waa jàkka ji kenn doot dégg moo tax loolu itam lu mat a xoolaat la kon yii fukk la ci ay xeeti njuumte yoo xam ne li ëpp ci mbooloo mi dañ koy def yenn yi ci biir julli yenn yi ci biti julli waaye nag mu desit ñi nga xam ne suñ boroom daf leen a nattoo ñuy jiite mbooloo yi ñi suñ boroom nattoo ñuy jiite muy imam yi ñoom it war nañuy bàyyi xel bu baax te di faral di nafaraat nag téere yi nga xam ne ñooy jàngale ak tey julli yi ci anam gu gën a wér ndax ñu gën a mën a xoolaat seenu nañuy jiite nit ñi ak nañuy jullee ba mu gën a wér gën a dëpp ak sunna kenn ci kilifa yi réew mi di Cheikh Omar al Fouti radiallahu anhu di borom dayo bu kawe ci xam-xam ak ragal yàlla ak wilaya Serigne Touba seeral na ko nettal nañ ne daawud jiite mukk waxtu julli lu dul ne lum gàtt-gàtt dana jël téereb Laxdari yu buntu bu mujj boobee di jàngale njuumte yi julli ku ko def noo koy defaraate faw mu sànni ca bët lu mu gàtt-gàtt ci nafar bu gaaw doog a jiite mbooloo mi loolu nag bu ko Cheikh Omarul Fuuti dee def ak moom tolluwaay ba mu toll day wane ne jàngale la ci ñun ñi ci des ñuy faral di nafar téere yi ndax gën a mën a defar sunu nekkin ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ci jaamam ñi nga xam ne dañuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen def yëpp di ko ñaan mu may ñu yiwu àdduna ak yiwu àlaxira musal ñu ci sawara sàmmal ñu sunu ngëm te defal ñu yërmande ëllëg te sàmmal ñu sunuy jëf yu baax yëpp ba dara bañ ko yàq sàmmal ñu sunuy kilifa nahnu bi masbuqin فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم. وبعد أيها الإخوة المؤمنون من الصنف الثاني وهو الأخطاء التي هي خارج الصلاة. أولا الهرولة عند الذهاب إلى المسجد، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. ثانيا التسارع إلى النهوض بعد السلام للتو. يقول صلى الله عليه وسلم: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث. وذكر بعض العلماء أن من علامات قبول الصلاة بقاء المرء في مصلاه حتى ينهي تسبيحاته. ثالثا المصافحة بعد الفراغ من الصلاة لأنك قد تقطع على أخيك أذكاره. رابعا والأخير رفع الصوت بالذكر بعد الصلاة، وذلك مما يشوش على جيرانك المصلين. تلك جملة مما يقع فيه عامة المصلين من أخطاء. وأما من ابتلاهم الله تعالى بالإمامة فعليهم الرجوع من حين لآخر إلى الكتب الفقهية المتخصصة الصحيحة لتحسين أدائهم أكثر. فهذا شيخنا الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه، وهو من هو يحكى أنه كان لا يتقدم على جماعة في أي وقت إلا بعد نظرة سريعة على باب السهو من متن الأخضري: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لنا ولكم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. وبخطي يسير
دلال